بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، bokki jullit yi ñuy dellu si téere bi ñu tàmbali woon di ta'siisil ahkaam bu nga xam ne Cheikh Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullahu taala sharaana ko si al-umda di umdati al ahkaam lil xaafid al maqdisi rahimahullahu taala. ñu defoon laytaay démb si xamle lan mooy koor ak farataalu koor ak xerañte yu màgg yi waral borom bi subhanahu wa taala farataal koor ci xeet wi. tey ñu war a tàmbali ci xadis bi jiitu ci kitaabu siyaam ci umdatul ahkaam, waaye balaa ñuy dugg ci xadis bi junjoon nañ démb ne boroom téere bi dafa chartante ne mboolem xadis yi muy indi ci téere bi dafay nekk xadis boo xam ne al imaam al buxaari rahimahullahu taala ak al imaam muslim rahimahullah dëppoo nañ ci xadis boobee génne ko ci seeni téere. ñaari téere yooyee nga xam ne junjoon nañ démb ne ñooy téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere yàlla bi alquran al karim. téere yi gën a wér mooy téere al imaam al buxaari rahimahullahu taala ak al imaam muslim. ba tax na kon bépp xadis bu muy indi fii rek xadis la boo xam ne dinga ko fekk ci buxaari ak muslim. kon ci ngay gisee ne téere bi dafa bokk ci téere yi gën a wér ci téere yi. ñaareel ba mooy bépp xadis boo fi dégg rek, bépp xadis boo fi jàng rek doo am benn sikk sàkk ci ak wéram. ba tax na la ngay soxla rek mooy dégginu xadis ba ak xadis ba la muy tegtale, comme ni ko Cheikh Muhammad ibn Salih al Uthaymin alayhi rahmatullah daan waxee saa su ne ki nga xam ne dafay sukkandiku ak a tegtalu ci diine dafay soxla ñaari mbir. benn ba mooy sixatu dalil, maanaam tegtal ba ngay tegtaloo nekk lu wér, mel ni aaya boo jëlee ci alquran al karim wala xadis boo xam ne al imaamul buxaari soloo na ko, wala xadis boo xam ne al imaam muslim soloo na ko. loolu amul sikk sàkk ci ak wéram, xadis ba wér na. kadalika aaya ba nga jëlee ci alquran amul sikk sàkk. kon foofee tegtal ba moom charte boobu daje na. mu des beneen charte ci tegtalu gi ngay tegtalu, mu ne mooy dalalatu hada dalil, maanaam tegtal boobee la muy tegtale ak déggin ba ndax wér na am déet. déggin ba wér na am déet, te looleet lu am solo la jullit bi bu mu këf ab dalil rek ci alquran wala ci sunna jëlee ci ab déggin boo xam ne kenn jiitu ko ci boroom xam-xam yi mag ñu baax ñi fi jaaroon di as-salafu saalih, commencé ko ci saxaaba ya wàcc ci ña topp ci ñoom ci taabi'un yi ak ña topp ci ñoom. amul kenn ku mës a am déggin boobee, wala boroom xam-xam yu mag yi nga xam ne ci ñoom lañuy jëlee déggini diine, amul kenn ku dégg loolee. te loolee moom mooy waral ak réer ak sànkute saa su ne, moo xam ci kuréel yi la wala ci individu yi la. nit koo xam ne dafay këf ab dalil rek ci alquran wala ci sunna jëlee ci ab déggin boo xam ne moom moo ko jagoo, dafay nekk indépendant ci loolee, kenn jiituwu ko ci. looloo tax al imaamu ahmad rahimahullahu taala daan na wax al maymuni di ndongoom taalibeem naan ko iyaaka an taqula fi masalatin laysa laka fiha imaam, na nga wottu, na nga moytu di wax masala moo xam ne ak di wax joo xam ne kenn jiituwu la ci, ndax loolee dafay wane ak réer. ndax lépp luy ak yiw, lépp luy ak mbaax, ña fi jaaroon ci diine ji di as-salafu saalih, commencé ko saxaaba yi wàcc ci mag ñu baax ña leen fi wuutu woon, ñoo la ci jiitu. diine ji amul lenn luñ ci sos
loo xam ne ñoom xamuñu ko woon. ba tax na kon ci gàttal téere bi benn bi muy wér gi nga xam ne ni tegtaloo gi da ko war a wér muy dalil bi, loolee moom borom téere bi doy nañu ci ba nga xamee ne tënk na chartam ci hadis ba nekk ci al Buxaari ak Muslim rahimahumallah. ñaareel ba muy déggin bi looloo waral ñu sukkandiku ci charx bi nga xam ne al cheikhu al allaama Ahmad ibn Yahya an najmi rahimahullahu taala charaana ko di ci faram fàcce baati xadiis yi, waaye di ci leeral déggini boroom xam-xam yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jogo wàllu fiq di leen ci lim, waaye di tarjiix di tànn ci wax yooyee la sa gën a wér di ko leeral, di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu tawfiq. kon xadis ba sa jiitu mooy xadisu numéro 177 ci umda, xadisu téeméer ba ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ci umdatul ahkam. dañuy jàng xadis bi buñ ci jógee daal di wax li nga xam ne ni moom la ci Cheikh Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullahu taala wax. kon xadis ba alxaafid almaqdisi rahimahullahu taala dafa wax ni an abi hurayrata radiyallahu anhu annahu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa taqaddamu ramadaana bi sawmi yawmin aw yawmayn illa rajulan kaana yasuumu sawman falyasumhu. loolu mooy yaxu xadis bi. bu dee ci chara ko am faram fàcce ko, li jiitu mooy xadis bi ci lan lay wax. mawduu al xadis annahyu an siyaami yawmi shakk. Cheikh Ahmad ibn Yahya rahimahullahu taala nee na maana général bi nga xam ne ci la xadis bi di wax. xadis bi ci lan lay wax mooy tere gi ñu tere nit ki di woor bis boo xam ne dañ ci sikk sàkk, bis boo xam ne dañuy sikk sàkk ndax koor gi dugg na am duggul, ak ndax weeru Shaabaan jeex na am jeexul. loolee la ñuy tuddee bisub sikk sàkk. mooy bu Shaabaan amee 20 fan ak juróom-ñeent ñu war a séntu weer wi, nga xam ne imma ëllëg dafay nekk fanweer wala ëllëg nekk bis bi njëkk ci weeru koor. bis boobee la ñuy tuddee yawmu shakk. bis boobee tere ak tere dafa ñëw ci xadis bi, tere gi ñuy tere jullit bi muy woor bis boobee. al mufradaat, baat yi nga xam ne moom la xadis bi làmboo. laa taqaddamu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa taqaddamu. Cheikh Ahmad nee na ay laa tastaqbiluuhu qabla duxulihi bi sawm, maanaam bu leen teeru weeru koor di ko teeru ci di woor te fekk weer wi duggagul. yow nga ne dangay teeru weer wi ngir woor bis boobee. mu ne fa inna allaha innama farada sawma ash-shahri nafsihi wala yakunu dhalika qabla duxulihi. ndax li yàlla subhanahu wa taala farataal mooy woor weer wi ci boppam. weeru koor moom mooy farata gi. weeru koor moom lañu war a woor, te farata soosee du nekk fekk weer wi duggagul. kon bul ko def. mu ne wax ji yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne illa rajulan kaana yasuumu sawman falyasumhu, yaani ida kunta tasuumu al-ithnayn wa waafaqa yawma ash-shakki yawma al-ithnayn fasumhu, ay dhalika al-yawm bi niyyati tilka al-ibaada la bi niyyati istiqbaali ramadan fa innahu la shay'a fi dhalik. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne lu dul koo xam ne dafa amoon aada di woor ay woori naafila, lu dul koo xam ne dafa amoon aada di woor, bu fekkee loolu la moom mu dëppoo ak bis boobee na continuer kooram. ak Cheikh Ahmad ibn Yahya mu ne loolee dafa mel ni ku daan faral di woor bisub altine, di ko naafila bisub altine ngay faral di ko woor, ndax lu ñu sopp la
nit ki di woor bisub altine ak alxamis mu ne ki nga xam ne da daan woor bisub altine bis bi nga xam ne dañuy sikki sàkka ndax ci koor gi la bokk am déet daal di dëppoo ak altine yow dafa la fekkoon nga yéene woon ko woor ba noppi ngir sopp gi ñu sopp woor altine du ne danga koy woor ngir teru weeru koor ak di ko teeru déedéet waaye li mu nekk altine ak li nga amoon aada di woor altine moo tax nga koy woor mu ne bu boobaa yow da ngay woor bu boobaa dangay woor bu boobaa dara du la topp al maana al ijmaali maana xadis bi nag xadis bi maana général bi nga xam ne moom lay wax mu ne naha nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an siyaami yawmi shakk wa huwa al yawm alladi yakunu 30 min shahri sha'ban fa yuhtamal an yakuna min ash-shahri al-qadim wa yakuna ash-shahru 29 ويحتمل أن يكون من الشهر الماضي ويكون الشهر 30 فلذلك نهى عن صومه لعدم التحقق لكونه من رمضان أم لا من ينتبه صلى الله عليه وآله وسلم dafa tere jaaj ji ñuy woor bis bi nga xam ne bisub sikk sàkk la ndax ci koor gi la bokk am déet te mu ne mooy bis bi nga xam ne weer wi di Sha'ban di baraxlu ci lay nekk fanweer maanaam boo doon wàññi weer wi bis boobee moo waroon a nekk fanweer ci weeru Sha'ban bu fekkee gisuñu weer wi mu ne amaat na bis boobee dafa bokk ci weer wi jiitu woon muy baraxlu muy wisu fanweer waaye it mën naa am weer wi nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñeent weer wi mën naa nekk 29 ndax weer yàlla yi subhanahu wa ta'ala imma mu nekk 29 wala fanweer imma mu nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñeent mbaa fanweer kon ñoo ngi sikki sàkk ndax bis bii dafay mottali Sha'ban fanweer wala baraxlu ñaar fan ak juróom-ñeent la képp nga xam ne weer koo dugg na loole moo waral sikki sàkka bi ndax ci koor gi la bokk am déet xadis bi ci loola lay wax tere gi ñu tere jullit bi di woor bis boobee déggit ngi nga xam ni moom la ñuy déggee xadis bi muy fiqhul xadis mu ne la sa jiitu awalan yuxadu min alxadis annahu la yajuuzu siyaamu yawmi shakki bi niyati al istiqbal li ramadan li ñu njëkk a déggee ci xadis bi mooy du dagan ñuy woor bis bi nga xam ne ni bisub sikk sàkk la ngir di teeru weeru koor wala ñenn ñi naan ngir li gën a wóor muy ixtiyaat déedéet naan li gën a wóor comme que ñoo ngi sikk sàkk ndax bis bi ci weeru koor la bokk am déet li gën a wóor mooy nga woor déedéet mu ne wa hal yuxmalu dalika ala alkarahati aw ala tahrim tere gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tere na ko ñuy woor weeru koor ndax tere gi nga xam ne ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko ñuy woor bis bi ñuy sikk sàkk ndax ci weeru koor la bokk am déet ndax tere googu ngir sib ko la wala ngir araamal ko ndax dafa araam wala dañ koo sib mu ne hada maxallu nadar wa xilaafin bayna ahli alilm walqawlu bi annahu muharram huwa al aqrabu lilsawaab mu ne loolee lu ñuy gëstu la waaye mbir la moo xam ne ak wuute am na ci diggante boroom xam-xam yi waaye wax ne lu araam la loole moo gën a jege moom moo gën a nekk li nga xam ne ni moom moo jaadu ne lu araam la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere ba mu ne laa taqaddamu ramadan te li nga xam ne mooy lu wér ci ak tere bu jibee jóge ci yàlla subhanahu wa ta'ala mbaa mu jóge ci yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam la muy firi mooy ak araamal fekk amul leneen lu ñëw di ko soppi ak lu koy jëlee ci aslu googee comme ni ko ahlul usul leerale
ثانيا يؤخذ من هذا الحديث أن من صام يوم الشك على مقتضى عادة كان يعملها فإنه لا يكون داخلا في النهي لقوله إلا رجلا كان يصوم صوما فليصم. mu ne ñaareel li ñuy déggee ci xadis bi mooy ne ki nga xam ne da daan wooruk aada, maanaam dafa aada woon di naafila ay bis, moo xam altine la wala alxamis la wala bisi naafila yi mu ci woor, mu ne bu fekkee loolee dafa ñëw dëppoog bis boobee, maanaam bis bi ñuy sikk sàkk ñëw nekk altine wala mu ñëw nekk alxamis te moom dafa aadoo woon di ko woor, yéene woon koo woor lu jiitu loolu, mu ne kookee du dugg ci tere gi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tere woor bi sub sikk sàkk, moom dafay continuer kooram, moom loola concerné wu ko ndax moom loolu taxu koo jóg. mu ne looloo tax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne illa rajulan, lu dul koo xam ne kaana yasuumu sawman da daan woor ak wooram wooru naafila, mu ne fal yasumhu, na continuer kooram, na woor lam daan woor. ñetteel ba thalithan ida daxalta fi siyaami yawmi shakki bi niyati aadatin kunta tactaaduha thumma tabayyana anna dhalika al yawma min ramadan fa alayka an tamdi fi sawmik wa an taqdiya dhalika al yawm li annaka daxalta fihi bi gayri niyati ramadan wa billahi tawfiq. ñetteel bi mooy bu fekkee yow danga dugg ci woor bis boobee di bisub sikki sàkka ngir naafila goo daan naafila, nga continuer ko comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, waaye nga dem ba sa biir nga yëg ne leer na ne bis bi ci weeru koor la bokk, sikki sàkka ba dañ na ndax biir na ne weer wi feeñ na, gis nañ ko, kon bis bi ci weeru koor la bokk. bu boobaa nooy def? mu ne bu boobaa na nga continuer koor googee, danga koy continuer doo dog, waaye bu koor gi jeexee bis boobee danga koy fay. la waral fay gi mooy yéena woo woon bis boobee mu nekk ci weeru koor, te weeru koor dañ ciy farataal nit ki jiital ci ab yéene balaa fajar gee xar, ne dafa yéene woor weeru koor, loolu mu fas ko ci xolam, loolee charte la ci weeru koor. kon kookee dafay continuer koor gi, kooru naafilaam googee daf koy continuer du dog, waaye bu weeru koor jeexee na jàpp ne bis boobee da koy fay ngir yéene ba, dafa war a yéene bis ci weeru koor, bis xam ne ci weeru koor la bokk te loolay amul, kon daf koy fay. kookee moo ki nga xam ne yëgul ne weer wi dugg na ba ci bëccëg gi ñu yëgal ko ne weer wi feeñ na de, tey ci weeru koor la bokk, kooku dafay arrêté lekk, dafay arrêté naan, te bis boobee da koy fay. wallahu almuwaffiq. yal na yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq, defal ko mboolem jullit ñi. wallahu taala a'lam. sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.